ñetli boobu daa xaw a gudd daa tàmbalee ci Abu Hurayra moo nettali yonante bi dama féetale woon may sàmm murum koor mi ñuy joxe di ko toppatoo ba bañ koy joxe am genn guddi nag nee na benn waay ñëw di tibb ci ñam wi muy murum koor mi ma jàpp ko ne ko waaw yow daal faaw ma yóbbule ci yonante bi mu ne ma danga may jéggal rek man daal dama ñàkk lool loru lool te am njaboot boole ci Abu Hurayra ne ma daal di koy bàyyi naka ma xëy rek ñëw ci yonante bi mu ne ma waaw ki nga jàppoon biig nu mu def ma ne ko moom day daa di koon bëgg a tibb ca muurum koor mi ma ne ko faaw daal yóbbu ci ku baax ki mu ne mu daal may jàmbat lool nu mu ñàkke ak nu mu amee njaboot ma daal di ko yërëm bàyyi ko yonante bi ne ko waxul dëgg de te dana ñëwaat genn guddee ngoog Abu Hurayra ne ma yonante bi ne dina ñëwaat ma daal di xam ne wax na dëgg moom yonante bi moom lu mu wax yàlla ko wax faaw kooku dina ñëwaat ca guddik ñaareel ga waa ji ñëwaat tàmbaliwaat di tibbaat ca ñam wa ma jàpp ko ne ko tey de moom faaw daal la yóbbu ci ku baax ki mu waxat la mu waxoon ne ko daal dama amul njaboot te yoruma dara yërëm ma rek ba tey Abu Hurayra bàyyeeti ko muy guddik ñaareel ga naka mu xëy si yonante bi ne ko waaw ka nga jàppoon biig nu mu defati mu ne ko xanaa fan jaaroon ci guddi gu njëkk rek fa lañ jaaraat moom daal ñëw na di tibb ma ne ko daal yóbbu ci ku baax ki mu ne ma jéggal ma rek damaa loru bari njaboot te yoruma dara yonante bi waxaat ko ne ko waxul dëgg de te dina ñëwaatati li ko yonante bi waxe woon ci guddi ñetteel ga kooku ñëwaatati defaat noonu bëgg a tibb ci ñam wi Abu Hurayra ne ko faaw daal yóbbu ci ku baax ki mu waxat la mu waxoon ne ko man daal damaa loru lool te bari njaboot jéggal ma rek Abu Hurayra ne ko lii kat mooy yoonu ñetteel wi te yoon bu ci ne nag may wax ne ma doo dellu si te gannaaw ba faaw ma gis la nga ñëwaat di tibbaat kon nag tey jii moom faaw daal yóbbu rek mënta ñàkk ne mu ne ma bàyyi ma jàngal la ay baat yoo xam ne dana la amal njariñ lool ma ne ko baat yu mu doon mu ne ma soo tëddee ba jekk ngay jàng ayatul kursi yi tàmbalee allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum ba laaya jamat soo ko defee daal guddi googu yàlla lay sàmm ba saytaane mbaa dara du la jege ba ngay xëy daal yàlla lay sàmm ñu ne ma daal di koy bàyyi nag naka mu xëy yonte bi ne waaw sa waa ji nu mu defati ne ma ne ko man day yoon ñetteel li moom damaa dogo woon ne ko faaw daal yóbbu ci ku baax ki waaye mu ne ma rek kon naa la wax ay baat yoo xam ne dana la amal njariñ boo ko sàmmee di ko jëfandikoo mu ne ko loolaa tax de ma bàyyi ko yonante bi ne ko waaw baat yi mu la wax mu ne ko damaa wax ne ma soo demee bay tëdd daal na nga jàng ayatul kursi yi tàmbalee ca njëlbeenu laay ja ba fa mu yem soo ko defee daal guddi googu yàlla lay sàmm ba dara du la loro seytaane du la jege yonante bi ne ko waaw loolu de moom ab fenkat la waaye wax na dëgg loolu mu wax noonu de moom dëgg la yi andi nettali bi mooy xamal ne la rek guddi gu ne fexeel bu boy tëdd rek nga jàng ayatul kursi yi boo ko jàngee rek yàlla moo lay sàmm dara du la lor seytaane itam du la jege ca guddi googa loolu rek a tax ñu andi nettali boobu boo dee xool ci yenn nettali yi dafa daaneele xadd sadaqaka wa huwa kadubun yonante bi daa wax Abu Hurayra ne ko kooku day seytaane dong la ab fenkat la nag waaye wax na la dëgg loolu mu la wax ci ayatul kursi yi moom dëgg la ndax bi mu ko nee teema laa jàngal ay baat yoo xam ne soo dee tëdd wax ko yàlla moo lay sàmm ba seytaane mbaa dara du la mën a lor ba bët set tam ko ne lu mu doon dane ko mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba fa laaya jeyam ayatul kursi yi moom wér na ci addis ne
moo gën a màgg ci mboolem laaya yi nekk ci alquran ndax Ubay ibnu Kaab ci ne ko Muslim andee ci saxiixu yonent bi da ne ko woon xam nga jan laaya moo gën a màgg ci téere bi yàlla bee mu ne ko mooy allahu laa ilaha illa huwal xayul xayum yonent bi dóor ab dënam ne ko na sa xol sedd yaa ko xam am na fenn fu mu waxee moom yonent bi ne hiya sayyidatul qur'an moom ayatul kursi yi mooy sangu alquran sang nag lañ ci xam rek mooy féete kaw mboolem ñamu sang te moo leen di gën a mat gën leen a màgg bi